gannaaw bu mu liggéeyee benn at muy kuréelu reeteet gi ñu gën koo xam ci Touba Almahrousa ndigal li ñu amoon ci sëriñ bi reeteet lépp luy jafe-jafe ci ndox mi nga xam ni moo nekk ci dëkk bu sell bi di Touba tey jii bi midi jotee la ñu dajee ci kër sëriñ Basiiru gi nekk ci Daarul Minan ci teewaayu sëriñ Basiiru moom Cheikh Mouhamadul Mountakha moom moo ñu àggale ci sëriñ bi ñetti waxtu di jot sëriñ bi dégluñu ñu leeral ko bu baax donte pakk yi ak yàqkat yi jiitu nañ foofu ci sëriñ bi ñu nit fexe nañ ba leeral bu baax li nga xamante si mboolem luy jafe-jafe ci ndox mi leeral nañ ko sëriñ bi bu baax a baax xamal ko ni la fi woon ay jafe-jafe daaw te ñu waxoon la ko ba tey jii loola kenn saafaraagu ci dara booleeg li ciy dolleeku muy andi ay jafe-jafe yu bari sëriñ Moustapha Mbacke Doyele mi nga xam ne mooy jëwriñu kuréelu reeteet gi muy Touba Almahrousa wax na sëriñ bi ni ko fi nekkal sëriñ Touba te jox ñu ndigal la ñu jëfee boo ñu waxee tey ñu bàyyi ko sëriñ bi daal ni ndigal loolu wéyal leen ko te ngeen gën cee góorgóorlu ndax tawfeex ju kawe la ndax loolu mooy tax ñii liggéey mën a xam fan lañu teg seen tànk. daje ba nag ngir wax ak sëñ bi lu jafe la woon dañu doon tere ñu filmer dañu tere sax ñu enregistré waaye mu mel ni dafa am ñoo xam ni lii ñuy def neexu leen ba ñu jiituñu fa ngir wut ñoo xam ni ñoo leen fay nekkal ba yàqal ñu lépp loo xam ne bëggoon nañ ko amal waaye nag yàlla dogal na sëriñ bi dëgg rek lay diglu te diglu nañu te bàyyi nañu xel bu baax a baax ñu teewlu la fa xew ca jotaay ba. daaw dara ñoo fekk seen ànd ak ñoom liggéey bu rëy ngir sa pas-pas ci Sëriñ Tuubaa ñu fas yéene ko ànd ak yow ndax yow képp koo xamante ni bëgg naa liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi ñëwee ci yow war naa mën a ànd ak yow liggéeyal Sëriñ Tuubaa gis nañu màggal yi ñu fi toog di njëkk ga ak ñetteel bii ndox mi manqué na ba tar daal yi jéem a dëkk ak yeneen quartier yi ci des fenn amu fa ndox buñ la ne am na ndox it wax dëgg yàlla ndox mi manqué na moo tax nag wër nañ fukki fan ak juróom bind nañ ko ci ab rapport jox nañ ko secrétaire général bi ak moom ñun liggéeyal Sëriñ Tuubaa képp ñu ñor lu la waaye mën a wax ci ñun ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa yërëm askan wi te métti na coono métti na waaw ñu wër dëkk bépp waaw buñ dañuy sàkk boo ñu joxee ndigal ñu wéel boo ñu ne taxaw leen ñu taxaw daaw ñoo fi ñëw ànd ak sëñ Bass mi nga ne digal naa leen ngeen reeteet yàqu-yàqu yi ñu gisoon daaw nag ci ndox ba léegi kenn defaragu ko la fi newoon daaw ren jii préfet woo na Maawu Rahmat ak Ofor ak hydraulique woo ñu ñi nga xam ne ñoo doon reeteet jàpp ne li ñu doon wax amut biñ demee ci terrain loola lañ gisaat te ba tey jii kenn defaru loolu moom sëñ bi moo ko rapport jox sëñ Ousmane ci seen kanam danañ ànd mais toog mbirum ndox mi sëñ Ousmane bi ñu déggee ba xam ne ñu ànd ak yéen ci dëkk bi wër ci la waa Ofor bokkoon waa ONAS bokk ci waa Maawu Rahmat bokk ci waa Touba ci kanam bokk ci sëñ Ousmane jiite leen ñu wër bi ñu wëree yéen la ngeen gisoon wax ngeen ko sëñ Ousmane sëñ Ousmane dellu si waatoon na woote réunion ngeen xool loolu lu ñu koy saafara ñu doon ko dox nappee ko sëñ bi dàqul ne li ngeen doon wax amul te techniciens yi ñu àndal gis nañ ay yàqu-yàqu yoo xam ne ñaari waxtu mën na ko defar gis ay yàqu-yàqu yoo xam ne ñaari fan mën na koo defar gis ay yàqu-yàqu yoo xam ne ginnaaw màggal rek la mën a jas waaye li wér te wóor mooy ndox mi ay jafe-jafe da cee nekk yéen sëñ bi moo leen gën a yërëm si seen bopp dëgg la ngeen yërëm seen bopp sëñ bi moo leen gën a yërëm sëñ bi moo bëgg saafara yi jafe-jafe yi saafara mu wut ñu koy saafara kii defar la yii wax ngeen ay taux yu yàqu woon la ci forage su Ndamba forage su Daaru Rahman forage su Ndamba bali waaw ba ci Daarul Manaan bu njëkk ba sëñ Ousmane yooyu yëpp mi ngi ko doon war ak yéen ngir ñu xool lañ ca mën a am ñu defar wan yiñ ci mën a tëj mën nañoo dox ba wan yooyu ñu bañ koo tëj ànd ak yooyu yëpp daf leen a wax ne ñun ñoo koy suba Touba gépp waaw ñoom jërëjëf ñëpp seen taxaw nit yi mënu ci ñàkk dëgg la moo tax ñu xam dëgg la li xew ñu war a jiital dëgg la waaw da ngeen ko wane rek ngeen jàpp ñu lay doon fii jërëjëf yàlla na fi yàgg lool te loolu moo am solo. Très bien.
dëgg la Mbacke. balaa jëfa am yàqu-yàqu yi faw ñu xam ko kon gëstu leen bu baax te lu ngeen ci xam ngeen wax ko ba ñëpp dégg ko kon reteet gi sëriñ bi joxewaat na ci ndigal ñu fas ko yéenee amal yéen ñi yëngu ci ndox mi na ngeen xam ni seeni mbokki taalibe bi lañ yu leen fas yéenee wan fi jafe-jafe bi nekk di leen fa jawwali ngir saafara ko ndax daaw la ñu leen waroon ba tey ji kenn defaru ko wan nañ leen ko daaw wañ leen ko ren te bu ñu màggalee ba noppi it danañ dooraat di leen ko wax. Touba Al Mahrousa nag li mu liggéey yëpp xaatim na ko ci ab téere ba jëbbal ko sëriñ bi li fi nekk ci ay yàqu-yàqu ay tiwo yu amul ndox waaye tam ay wan yu paan waaye tam ay tiwo yu ñu suul yoo xam ne kenn maayewu leen waaye tam ay forage yoo xam dañoo am ay jafe-jafe lépp ak la ko sooke ak sabotage bi fiñ ko yaakaare fépp bind nañ ko ca sabotage bi li nga xam ni fës na ci lépp te kenn mënu ko weddi bind nañ ko ci kayit jébbal nañ ko sëriñ bi jaa ngeen jëf kuréelu reeteet gi lii moo doon liggéey bi muy amal laata màggal gi jébbal nañ ko sëriñ bi te dañuy wéyal di doxal liggéey bi incha allah ba ñu màggalee ba pare rek ñu dàbbaliwaat liggéey bi jëmale ko déwén ngir fexe ba Touba li sëriñ bi ñaan ci dëkk bi ci am ndox mu man fee am ca nu mu gën a yaatu. reeteet nag ku tedd ki Seexul Xadim moo ko njëkk a def wa maskani sallim minal fujjaari wam no ala ahli bi ma in jaari fujjaar ba ko sëñ bi wax yàqkat yi saay-saay si rek la doon tudd kon soog a ñaan nag boromam mu andil ko ndox mu yaatu mi muy wax wa maskani sallim minal fujjaari wam no ala ahli bi ma in jaari من الوجر ومن